l'activité Symbiose avec ses partenaires que sont les ONG Broderick Dylan et Horizon 3000 dans leur souci d'autonomiser donc les femmes. Une formation a été organisée au centre de perfectionnement agricole de Nioro du Rip, laquelle formation participe donc, comme je l'ai dit tantôt, à l'autonomisation des femmes, mais également à leur donner un certain nombre de connaissances et de compétences, surtout dans le domaine donc de l'agroécologie. Parce que vous n'êtes pas sans savoir que nous sommes dans cette période qu'on appelle le réchauffement climatique. Il faudrait donc une prise de conscience qui permettrait effectivement donc de faire face à ce réchauffement climatique. C'est des femmes au nombre de 11 qui sont issues des périmètres qui sont installés dans les communes de Dabali, Paos et Darussalam. Dans ces périmètres, les populations, notamment les femmes, ils pratiquent de l'agriculture biologique, pour ne pas dire agroécologique. Donc, pour renforcer le dispositif de suivi, nous avons jugé nécessaire de former des relais issus des groupements qui auront la charge de poursuivre le travail technique que nos techniciens avaient l'habitude de faire. Donc c'est des ressources humaines capables aujourd'hui de poursuivre le travail technique que les techniciens en agriculture et en horticulture faisaient. Donc ils ont suivi une formation de 4 mois au niveau du CPA dans la ferme école que Symbiose en relation avec CPA a mis en place. L'activité qui vient de se dérouler aujourd'hui, la cérémonie, c'est un bon signe que les femmes sont renforcées dans cette zone. Et ça me fait vraiment plaisir parce que ce sont 11 participantes, 10 femmes, un homme. Et les 10 femmes travaillent déjà des années sur des périmètres maraîchers. C'est une activité de Symbiose et BD ensemble. On essaie de les donner une opportunité pour gagner de l'argent, pour être au même niveau que leurs époux. Et maintenant, on augmente même ces capacités parce qu'on veut aussi qu'ils travaillent dans leur périmètre comme techniciens, comme relais, et aussi apprendre tout ou de former les autres. Donc, ça veut dire que graduellement, Symbiose peut minimaliser leurs interventions parce que au niveau du terrain, au niveau des périmètres, les femmes seront là avec toutes leurs connaissances et avec tout ce qu'il faut avoir pour pouvoir travailler la terre. Et je félicite toutes les femmes et j'espère bien que ça se continue comme ça. dama nekk sama dëkk yore fa tool même temps may maire groupement bi waaye bi ñuy tànn nag dañ maa njëkk a jël na ma yow la ñuy njëkkee moo tax tey man ma ñëw fii dañu doon tàggal ci mbayum bio xam nga mbayum toolu noor yi daa bëri façon dañ daan nekk di engrais di urée di poson tey nag bi ñu indee fii gis nañ ne loolu yëpp dafa dàqu ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne coppaleku ci lañ ne surtout coppaleku mbay mi loolu ci lañu doon tàggat naka la ñuy liggéey ci biir tool bi ak naka la ñuy taxawalee suñuy place ak naka la ñuy defaree produit bi ñu war a pomper loolu daal ci la ñu doon tàggat def na ci xam-xam bu rëy parce que bi ñuy dugg ci tool bi ni ñu meloon ci liggéey bi bokkut ak bi ñuy génn def na ci ñun xam-xam ba nga xam ne fi mu ne ku dem ci dëkk da nga mën a liggéey bu sell bu jaar yoon ndax am naa yaakaar sax ne fi mu ne nii ñun mën nañu wax ne suñu dund day gën a wér
parce que si kaw mbay mi niñ koy bayee ak niñ koy saytoo dañuy lekk lu ñu xam suñ njaboot lekk lu ñu xam waaw ndax li nga bayal sa bopp defaral ko sa bopp defe naa moo gën a wér nga dem si marché bi jënd jaxatu bu rëy wala kànja bu rëy waaw amul benn njëriñ amul njëriñ si ñun amul njëriñ si njaboot gi amul njëriñ si askan wi tey yokkal nañ ñu xam-xam ne yenn yi ñuy def si suuf si day yàq suuf day yàq yaram day yàq wér gu yaram gi day yàq ndox mi waaw loolu yëpp waxal nañ ñu ko te xamuñ ko woon waaw loolu sant yàlla rek.